أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني رضي الله عنه وأرضاه وأنا به آمين. kon ñu ñëw dellu si waat incha allah ci Munyatul Murid ci fi muy wax ci ngëneel yi nga xamante ni moom moo nekk ci wadifa ginnaaw bi nga xamee ni tudd na wadifa ak nuñ koy defee ak yépp tey mu ñëw ci fadluha mooy ngëneel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci al wadifa mu ne takfiruha ma bayna waqtay hashtahar an cheikhina gaysil bara gawsil bashar mu ne takfiruha kafaaraam moom wazifa mu kafaara maa bayna waqtayha li nekk ci diggante ñaari waxtoom loolu de ishtahara siiw na an cheikhina bàyyeekoo ci suñu sëriñ ba Seyd Cheikh Ahmad Tijani mi nga xam ne gaysil bara moom mooy xéewaluk mbindeef yi gawsil bashar mooy xettali waa konu mbindeef yi itam mu ne wazifa jëlee nañ ci Seydina Cheikh radiallahu anhu mu ne dafay kafaara li nga xam ne moom moo nekk ci diggante ñaari waxtoom bi maanaa boo wasifa bu dee benn yoon ngay wasifa boo wasifa tey diggante ngay wasifa tey ak suba diggante booba loo ca def ci bàkkaar mu ne dañ la koy jéggal kon nag moom wasifa mi ngi bokk ci mukaffiraatu zunub yi mu ne nag li mu wax ne xaysil bara lim ci namm mooy ay xaysil baraya léegi nag mu def tarxiim dagg xaraf ñaari xaraf yu mujj yi comme ni ñu ko xamee ci naxaw def tarxiim ci baraya bi def bara waaye lim ci jublu mooy baraya kon nag xaysu mooy firi niir bu am taw léeg-léeg tam mu firi taw kese waaye lim ci jublu rek mooy xéewal ak barke bi nga xam ne moom la Seydina Cheikh nekk ci mbindeef yi ni ko taw melee moo tax al-Arabi ibn Saih dellu wax ne wa ashaara bi haazal bayti ila mashtuhira wa tawaatara an cheikhina radiyallahu anhu min anna alwadifata tukaffiru an saaxibiha jamici martakabahu yowmahu bal sarraha radiyallahu anhu bi annahu taxsulu lahu shafaatun xaasatun min annabiyi sallallahu alayhi wa sallama fi jamici martakabahu aamata yowmihi mimma staxaqa bihi al uqubaati al azimata fi zahiri wal baatini mu ne moom al-Arabi ibnu Saih nee na at-Tijaani ibnu Baaba li mu wax fii mooy li nga xamante ni moom moo siiw te mbooloo mu bari soloo ko jëlee ko ci mbooloo mu bari ci taalibe Seydina Cheikh yi radiyallahu anhu ci ne wasifa dafay effacer bakkaaru ki nga xam ne dafa taqook wasifa maanaam ca lam taqool ci bés booba ciy bakkaar daf ko koy jéggal maanaam bu wasifa tey wasifa suba diggante bi lim def ci diggante wasifa tey ak suba ci ay bakkaar dañ ko koy jéggal mu ne Seydina Cheikh sax leeral na ne ki nga xam ne dafa taqoo ak wasifa mu ne kooku dafay dugg ci ràmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo mu ne da cay dugg ci bépp jëf boo xam ne jëfoon na ko te jëf bi waral mbugal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy ràmm bañ jéggal ko jëfam yooyu moo xam nag maanaam mbugal bu nëbb la wala mbugal bu feeñ ndax mbugal yàlla yi dafa am mbugal moo xam ne bu zahir la am boo xam ne bu baatin la mu ne nag wa akkada zalika radiallahu anhu bi annahu wucida bihi min alxadrati almustafawiyati alayhi azka salaati wa taslim mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu mu gën a dëggal wax ji ne moom lii kat mi ngi ko jëlee ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay ràmb képp koo xam ne dangaa taqoo ak wasifa moo tax boo demee ci alkanzul mutalsam fi maarifati zaati ismihi taala al azam nga xam ne Seyd Ali Harrazi moom moo ko taarif te mu siiwee lool ci al mashahid mu ne da nga ca gis ci benn mashhad mu wax ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam dimnaha muxaatiban lahu wa kullu man axaza wirdi wa wazifati alzamtuhu shafaati laa tufaariquhu tarfata aynin illa an yaxulla jiwaari wa qarabati nee na ci mashahid yooyu nga xam ne Seyd Ali Harazim radiallahu anhu moo recueillir
li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxante ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko képp koo xam ne jàpp nga wird bi ak wazifa bi man yonent bi warlul naa sama bopp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dala waru ko bu ko neexee du la ràmm waaye nag mu ne alzamtuhu maanaam waralal naa sama bopp man yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ma ràmm ko. mu ne te tam kooku du tàqalikoo ak man tarfatal ayni maanaam même bu fekkee ab tiers la sax du ko tàqalikoo ak man lu toll ni xefuk bët du ko tàqalikoo ak man lu dul ne maak moom danañu dem ba mu dugg àjjana te bokk ci ñi ma jege bokk ci ñuy dëkkaaleeg man. mu wax ca nag ne fa man araada al wirda wa taraka al wazifata fa lam tanalhu haadihi al xususiyatu al azimatu wa hunna lil wirdi wal wazifati maan. mu ne képp koo xam ne nag moom dafa bàyyi maanaam dafa jublu wirdi kese waaye bàyyi wazifa mu ne kooku nag particularité bu mu màgg boobu nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ram mu la te nga ànd ak moom ba fa mu dëkk fa ak moom ci àjjana. mu ne particularité boobu koo xam ne taqoowul ak ñaar yëpp du ko am. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax Seydina Cheikh ne ko wa anta ya habibi la tatruk ahadan min asxaabika illa amartahu bi qiraati alwazifati ma al wird ndax fa huma mutalaazimaani illa man manaahu uzrun bu boobaa fal wirdu yafaluhu aynama kaana wal wazifatu bi zawiyati li anna fi qiraatiha jam'an asraran wa xawasan min jumlatiha annaha amaanun lil iqlimi allati tuqra'u fihi wa hiya aasimatun li qaari'iha min anwaa'il halaaki. mu ne Seydina Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko yow sama soppe bi ndax Seydina Cheikh mooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow sama soppe bi bul wàcc kenn ci sa taalibe yi lu dul digal nga ko ne ko na jàng wasifa ak wird yépp na leen boole lu dul ngant moom moo tere mu dem jàng wasifa. mu ne nag wasifa boobu bi ñuy wax ne ngant la mooy day fekk ca mbooloo ma waaye su fekkee war gi moom kese même su amee ngant ca dem ca mbooloo ma day toog moom kese mu def ko këram. mu ne ko waaye nag bu fekkee wasifa la moom na ko def wird na ko def fu mu ko fekk maanaam fi wird mën na koo def ci këram mën na koo def feneen maanaam mën na ko def fi jàkk moom kese wala yu mel noonu ndax wirdu kenn du ci dajaloo di ko def. mu ne waaye su fekkee wasifa la nag mu ne na dem ci zaawiya bi wala foo xamante ni tam ab jumaa daf faa nekk ñu fay dajaloo di def wasifa wala kër goo xam ne ay taalibi tijaan dañ fay dajee di def wasifa wala fépp foo xam ne am na mbooloo moo xam ne dañuy dajaloo di def wasifa mu dem defee foofu wasifa. mu ne moom Seydina Cheikh ne ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Seydina Cheikh ne ko jàng nga ñuy jàng wasifa ci mbooloo dafa am ay secret yu ci nekk ak maanaam ay particularités yu màgg yoo xam ne ñoom ñoo ci nekk. mu ne ko nag bokk na ci loolu rek mooy ne sécurité la ci maanaam bépp gox boo xam ne dañ fay jàng wasifa waaw wasifa bi sécurité lay doon nga xam ne mbugal yàlla yi ak alku yi nga xamante ni dafay wàcc di bàyyeekoo ci maanaam ndigalu yàlla mu ne yooyu du dal ci dëkk boo xamante ni wala gox boo xamante ni dañ fay wasifa ci mbooloo te xam nga loolu bokk na ci li may sécurité Sénégal ba léegi te loolu lu maanaam lu nit ñi mën a teg seen bët la mooy ne gox bu ñuy jàng wasifa jàmm daf fay am. moom Seydina Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko wa iyyaaka an tatruka man axaza wirdaka an la yatiya li qiraatiha. mu ne ko maa ngi lay wattandikuloo nag nga bàyyi képp koo xamante ni dafa ñëw ci yow jàpp si wirdu bi muy bañ a teewee si wasifa ci mbooloo. mu ne ko loolu na nga fexe ba ñoom buñ ko def nañuy wasifa ci mbooloo. gis nga lii yëpp mu naan ko iyyaaka di ko wax Seydina Cheikh lii moo lay wan li yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonnee ci tarixa bi ak ni mu ko bëggee ak ni mu bëggee waa tarixa bi nga xam ne tariqaam la waaw lii yëpp loolu lay wane. moo tax mu ne wa qiraatuhuma kama sabaqa bi tartili wa ta'dibi wa ta'ammuli ala qadri taqati. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko jàng gam leen di jàng wirdu ak wasifa na ko toftale tartil toftale ko baat par baat mu nekk njàngin wu correct. wët di bi ak teggin nit ki na ànd ak teggin ci booy jàng wasifa néegi noonu mun a ko wët amuli na settantal mbir yi muy jàng ci kimtulaay kàttanam na ko settantal na bañ a jàng rek def lu ñuy tuddee genre rafal jàng rek jàng bu dem déedéet na ko settantal bu baax li muy jàng. mu ne ko dellu wax ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa iyyaaka summa iyyaaka an tataraaxa fi haadha al amr ndax fa innahum laka ka janaaxi tayri fa inna fi qiraati alwazifati asraaran aaliyatan wa uluman saamiyatan
fa arifhum qadraha wa sha'naha wa ma xassaha allahu bihi min alfadli wa xuddahum kulla alxaddi biljamci ilayha ila al abadi. moom Seydina Cheikh yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko maa ngi lay wattandikuloo bu baax nga bañ a nooyalanteeg ñoom ci mbirum wasifa nañ koy ceewee. mu ne ko bul nooyalanteeg ñoom ci loolu nañ ca dëgër lool ndax mbirum wasifa dafa am solo te ñoom taalibe yi dañoo mel ni ci yow maanaam laaf bu doon picc dañ naan ñoom ay laaf lañ ci yow. kon nag na nga gën a dëgëral seen mbir ndax laaf moom liñ xam ci moom mooy lu mu gën a dëgër rek picc ma gën a dëgër. waaw kon nag Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom am na li muy am ba pare waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga nee na ko taalibe yi ñoom dañoo mel ni ki rek laaf ci maanaam picc moo xam ne ci ñoom dangaa war a kon dëgëral ci ñoom. waaw da nga war a dëgëral ci ñoom wax leen lu dëgër ñu tënku ci te lii sax gis nga lu doy waar la ndax am na ñoo xam ne loo gën a nooyal rek ñoom ñu gën a sàgganee mbir mi maanaam boo leen waxoon léegi sax ne leen farata la waaye boo nee ca mais ku am ngànt mais ñoom ngànt booba la ñuy jàpp la ngay wax après ñoom moom la ñuy jàpp bu ko defee ñooñu da nga war a taral ci seen côté. moo tax mu ne ko fa ndax jàng wasifa dafa am secret yoo xam ne ñoo ci nekk yu kawe ak xam-xam yu yëkkatiku mu ne na nga leen xamal yow Seydina Cheikh darajaay wasifa ak mbiram. waaw fa arifhum qadraha wa sha'naha wa ma xasallahu bihi min al fadli ak li nga xam ne moom la ci yàlla jagleel ci ay ngëneel ci ki koy def mu ne na nga leen ko xamal ñoom taalibe yi te maanaam na nga leen di xiirtal tout le temps ñuy dajaloo ngir wasifa ba bés penc. waaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Seydina Cheikh nga gis ni kon mbirum wasifa du ay mbirum caaxaan ak mbirum foo nga xam ne nit ñi léegi loolu dañ koo jàppee wasifa moom kum neex dem kum neex bañ a dem. waaw wala nga bu dee yow daal xadaratul jumaa ngay dem te da ngay nekk ba mu des 15 minutes nga ñëw naan ay jamaatun biduni addin yuqraw bu ko defee loolu du sotti. moo tax mu wax ne moom At-Tijaan ibnu Baaba mu dellu wax ne wa man tala jawharatal kamali sab'an yakunu sayyidul arsali wal xulafaa ar-rashiduna al arbaa ma daama dhakiran laha ba'du ma'a wa dhaka bil arwahi waz-zawati wa laysa lil munkiri min najati. mu ne waman talaa ku jàng jawharatul kamal sab'an juróom-ñaari yoon yakunu dafay nekk sayyidul arsali sangu yeneen yonent yi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal xulafaa ak xulafaawam yi xalifaam yi ar rashiduna ñi di way maanaam gindee al arbaa ñi di ñeent xulafaa ur rashiduna yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy nekk maahu di ànd ak moom mi nga xam ne moo jàng juróom-ñaaru jawharatul kamal yi baadu ca gannaaw ba mu ko jàngee ba pare maadaama feek sax na zakiran mbir mu muy aji zikr laxaa ñeel jawharatul kamal. kon nag képp koo xamante ni dangaa jàng jawharatul kamal juróom-ñaari yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay teew ànd ak xulafaa ur rashidun yi ñoom ñëpp dañuy teew te mooy bu ñu ko waxee mooy juróom-ñaari xalifa yi te mooy Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñooñu dañuy teew te ñooñu boo leen di tudd ñu bëri war nañ éviter di leen sàllalu mooy di jaar ci seen tur directement te loolu lu bëri la léegi nga xam ne nit ñi da ngay jékki-jékki rek dégg ku naan Omar man mel ni kuy wax ak moroomam te loolu amul benn sëriñ ci Sénégal boo xam ne am nga fitu sàllalu ko jaar ci turam directement te saxaaba yi ñoo sut sëriñ yi fuuf kenn mënu leen comparer. kon nag su boobaa saxaaba yi dañoo war a fexe ba bu ñuy wax ak ñoom ñu wax ak ñoom ci teggin war a rafet di wax Seydina Abu Bakr di wax Seydina Omar di wax Seydina Ousmane di wax Seydina Ali waaye li même ñi nga xam ne sax dañuy jàng français léegi da ngay gis ñu ay le calife Ali ay le calife Ali le calife Abu Bakr le calife Ousmane ay yooyu nga xam ne léegi même ci jàng yooyu da ngay dégg ñoom ñuy wax loolu Ali waaw Ali Seydina Ali ngay wax Ali kese te loolu mooy day jur ñàkk teggin ci taalibe yi te ñoom duñ ko yëg sax ndaxte wahabi yi ñoom ñoo traduire livre yooyu livre siire yi te ñoom respecté wuñ saxaaba yi bu ko defee dañu lay wàll jikko ju bon jooju nga xam ne gars yi dañuy wax naan Ali ak di wax ay Omar te yooyu rafetul da nga war a wax Sayyiduna Omar waaw ak Sayyiduna Ali ñu jéem a war a mën a fexe ba prononcer ko correctement. moo tax At-Tijaan ibnu Baaba ne la ñoom dañuy teewee jotaayu wasifa bi boo fekkee da ngaa àgg ci juróom-ñaareelu per mu ne teewaay boobu nag teewaayu lan la ndax ñoom seen ruux rek ay teew wala seen jëm mag yëpp ay teew
wala teew bi ci lan la mu ne nag wa zaaka teewaay boobu bil arwaaxi nekk na ca jëm ca ruux ya wa zawaati ak seen jëmm ya waaw dañuy teew ci seen jëmm ak ci seen ruux mu ne nag wa laysa min najaatin déet muy ñeel benn mucc lil munkiri ñeel aji wedd ji wala nga ne wa laysa lil munkiri déet muy ñeel aji wedd ji min najaatin ci benn mucc koo xamante ni moom wax ji danga koo wedd yow doo mucc ndax dangaa wedd ay nitu yàlla moo tax al arabi ibnu saih wax ne wa araada rahimahullahu taala al ixbaara bi ma sabata an cheikh radiallahu anhu xasba ma huwa fi jawahiri almaani wa gayrihi min ann hadihi alsalata alsharifata almusamma bi jawharati alkamali allati hiya ahadu arkaani alwazifati ida qara'aha alwaxidu min ahli hadihi altariqati almubarakati munfaridan aw fi jamaatin kama huwa alsha'nu fi alwazifati 7 maratin yaxduruhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa yastamiru xuduruhu maahu huwa walxulafaau al-arbaatu radiyallahu anhum maa daama yazkuruha ila an yafruga minha mu ne moom li nga xam ne moom la Tijaan ibnu Baaba way fii mooy li nga xamante ni moo sax nekk ci jawahirul maani te mooy salaatu bi te mooy jawharatul kamal nga xam ne lenn la ci ponki wasifa yi su fekkee kenn jàng na ko te fakk kooku mi ngi bokk ci tarixa bi maanaa am na ndigal ci jàng ko moo xam dafa wéet moo xam ci mbooloo la mu ne kooku kat maanaam moo xam ci mbirum wasifa la wala ci leneen ak lu mu mënti doon waaye su ko jàngee ba agsi ci juróom-ñaareelu per bi rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew te dafay toog ànd ak moom ak xulafaa ur rashiduna mi maanaam ñeenti xalifa yi te mooy Seydina Abu Bakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali radiyallahu anhum ajmain ñoom ñëpp dañuy teew ànd ak moom fii ak mi ngi sax di ko zikr waaw ba muy pare moo tax mu dellu wax la ne la wa hiya kama araftahu tuqra'u 12 marratan fi lwazifati fa yakunu xuduruhu sallallahu alayhi wa sallam huwa wa ashaabihi xuduruhu huwa sallallahu alayhi wa sallama maanaam fa yakunu xuduruhu sallallahu alayhi wa sallama huwa wa ashaabihi al arbaa radiyallahu anhum min assaabiati ila xatmil wazifati bila shakkin mu ne comme ni nga ko xamee ci wazifa dañ koy jàng maanaam fukki yoon ak ñaar te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew gi muy teew ak maanaam xulafaawam yooyu teew gi ñuy teew ci jotaay ba ñuy jàngee wazifa dafay am ci buñ commencé ci perub juróom-ñaareel bi ba ci maanaam perub fukk ak ñaareel bi maanaam ci 7e jawharatul kamal ba ci 12e bi ñoom dañuy teew mu ne te loolu amul benn sikki sàkka mu ne waqad xaddasani baadu alulama al afadili rahimahu llahu taala annahu zakara li cheikhina radiallahu anhu istimraara xudurihi sallallahu alayhi wa sallam min alsaabiati ila an yafruga wa ka annahu ani hada alaalima yatasabatu fi xaqiqati hada al amr fa qaala lii muakkidan qawlahu bilqasami wallahi law annaka dumta ala zikriha tula umrika min gayri fatratin maa faaraxaka sallallahu alayhi wa sallam fi jamii muddati umrika mu ne am na lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu am ngëneel lañ yoo xam ne nee na dafa wax sayidna cheikh radiallahu anhu ci woyuk teewaay gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di teew ci juróom-ñaareelu per bi ba ci fukki per bi ak ñaareel bi maanaam teew bi nan la mu ne dafa mel ni moom li mu ci jublu woon mooy mu saxal mbir moomu maanaam teewaay bi nan lay demee ndax buñ commencé rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew ci juróom-ñaareelu per bi après dootu fa nekk wala day nekk di fa wëy ba wasifa bi jeex wala su waa ji continué woon sax ndax dafay teew nee na bi loolu amee Seydina Cheikh tontu ko ne ko fekk daf ko waatal mbir mi dëgëral ko ne ko maa ngi génn ci yàlla ne su fekkoon ni yow da ngaa sax di zikr jawharatul kamal sa giirub dund te séparé woo ko benn yoon amoo benn fatara benn moment boo xam ne da ngaa toog zikroo ko amul mu ne kon na nga jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay taqoog yow sa giirub dund ndax feek yaa ngi zikr jawharatul kamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay taqoog yow te loolu mooy li nga xamante ni moo jox maqaama taalibi tijaani nga xam ne bés bu nekk lu mu néew danañu jotaayoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne wa qawluhu bil arwaaxi fi baadi riwayati an cheikh radiallahu anhu at tasrihu bi anna al xudur al mazkura huwa bil arwaaxi faqat mu ne boo gisee li tax nag mu wax ne bil arwaaxi ba pare teg ca maanaam ila axirihi maanaam bil arwaaxi wa zawaati mu ne li tax mu wax loolu mu ne ndaxte dafa am lenn ci riwaaya yi nga xam ne soloo nañ ko jëlee ko ci Seydina Cheikh ci ne teewaay boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teew day nekk ak ruuxam kese ak xulafaaw yi
niki noonu mu ne waaye wa waqaa fi baadiha bil arwaahi wa zawaati wa hiya allazi atamadaha annaazimu rahimahullahu taala mu ne waaye am na ci yeneen ci riwaaya yoo xam ne Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay teew ci jëmmam ak ci ruuxam ak ci xulafaaw yëpp dañuy teew ci seen jëmm ak ci seen ruux mu ne nag loolu mooy li nga xamante ni moom la Tijaani ibnu Baaba sukkandikoo mu ne wa ala haza fa law kushifa alxijaabu an alzakirina aw baadihim la shaahaduhu sallallahu alayhi wa sallam ala suratihi allati qabadahu llahu alayha yaani bi zaatihi alxaqiqati wa kada alxulafaau al arbaatu radiallahu anhum mu ne ni ki noonu buñ nattale woon kon wax ji mooy bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay teew ci jëmmam ak ruuxam mu ne su fekkoon muri nañ xijaab yi wëlis ñi nga xam ne ñoom ñooy zikkër mu ne kon wala lenn rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di zikkar yàlla muri leen xijaab yi kon danañ jàkkaarloo ak jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmm ji nga xam ne moom la nekkee woon Màkka ba ni muy wuyjee boroomam ci jëmm jooju lañ koy gisee jëmmam jooju nga xam ne mooy dëgg-dëgg jëmmam maanaam day bañ ñu yaakaar ni dafay am tashaqqul wala leneen mu ne déedéet jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam niki noonu xulafaawu itam da nga leen di gis noonu ci seen jëmm kon loolu tam lu maanaam ngëneel googu la taalibi tijaan yi am moo tax mu am lenn ci nitu yàlla yi bi nga xamee ni am nañu jaaxle ci mbir moomu naan waaw nan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a teewee ci àdduna yépp boo demee ci mawaahibul laduni dafa am koo xam ne bi ñu ko laajee loolu dafa ni waaw kashamsi fi wasati samaai wa nuuruha yaxshal bilaada mashariqan wa maghariba mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kashamsi dafa mel ni jant bi rek xam ne fi wasati samaai mi ngi digg asamaan waaye nag wa nuuruha leeru jant bi yaxshal bilaada dafay nëbb dafay muur matale maanaam dëkk yi mashariqan wa maghariban moo xam penku la moo xam soow la mu ne leen yéen a ngi laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la mën a teewee ci jotaay yépp alors que jant bi mi ngi nii moom képp moo nekk ci asamaan benn jant la te mooy leeral kawnu bi yépp mu ne koy war ngeen a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jant bi ci leeram lañ ko bindee kay bu fekkee jant bee mën loolu kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam min baabi awla waaw kon nag ne xam naa ni nag boobu maanaam waxuñu waaye xam naa ni seen lisaanul xaal mi ngi naan fa buhita lazina kafaru waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom fu ko neex lay teew ci jëmmam ak ci ruuxam moo xam ci gox yi mulk la wala malakut fu ko neex la ciy teew moo tax boroom mawaahibu laduni imaamul Qastalaani wax ju am solo wax ne wala rayba anna xaalahu sallallahu alayhi wa sallam fi lbarzaxi afdalu wa akmalu min xaalil malaikati mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sikki sàkka amul ne état bi mu nekk ci ginnaaw bi mu nemee barzax nekk ci aalamul barzax mu ne état boobu moo gën a mat fuufu état bi nga xam ne moom la malaaka yi nekkee te mu ne wax haza sayidna azrailu alayhi salaam yaqbidu mi'ata alfi ruuhin fi waqtin wahidin te wala yashghaluhu qabdun an qabdin wa huwa maa dhalika mashghulun bi ibadati rabbihi muqbilun ala tasbihi wa taqdisi fa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam awla mu ne xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo bi mu nekki barzaq moo gën a mat bu malaaka yi mu ne te xoolal sayidna azrail mu ne moom dafay ngëpp téeméeri junni ruux ci benn waxtu mu ne te nam ngëb ga muy ngëb ruux gee maanaam jël ga muy jël ruuxu nit du ko empêcher mu jël ruuxu beneen nit te ànd ak loolu yëpp mi ngi ànd di jaamu yàlla te loolu yëpp dérangé wu ko maanaam koo xam ne benn waxtu nga jël ruuxu téeméeri junni nit te amul benn bu ciy tardé te ànd ak loolu yaa ngi tudd yàlla yaa ngi def ay tasbih di def ay taqdis mun a xamal ni kon kay ndegam malaaka moo mën loolu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën mbooleem malaaka yi moo gën mbooleem du existé ndegam malaaka mën na am loolu kay yonent bi sallallahu alayhi wasallam koy kon bu nee la mën na loolu warul nekk problème waaw moo tax Tijaan ibnu Baaba dellu ne fa man yakun ajaza an tatxiiri ma yalbasuhu aw hukmuhu tayammuma aw kaana xat ajaza an tatxiiri badanihi alkasiri walyasiri aw an tahaarati makanin wasia maa annabi walxulafaa il arbaa fa hukmu haza jacluhu minha badal 20 min faridatin kaman taqal mu ne fa man koo xam ne yakun dafa nekk ajaza di lot an tatxiiri ma waris laabal li nga xam ne yalbasuhu sol na ko koo xam ne mënul laabal li nga xam ne moom la sol aw wala sax koo xam ne hukmuhu atteem tayammuma mooy mu tiim aw wala sax kaana mu nekk qad ajaza di ku lot an tatxiiri badanihi ci laabal jëmmam alkasiri moo xam la ca bëri la wala yasiri ak la ca tuuti la ca bëri mënu koo laabal la ca tuuti itam mënu koo laabal moo xam partie bu ndaw rek la ci mënta laabal wala yaram bi yépp aw an tahaarati makaanin wala sax maanaam wëlis laabug place bi nga xam ne moom lay defee maanaam wasifaam
place boo xam ne wasi'ahu dana ko xat maanaam dana ko xajal moom maanaam dana xaj ci place booba dana ko xaj wasi'ahu place boo xam ne dana ko xaj moom mu mën faa toog ma annabi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam wal xulafaa yi ak xulafaawam yi al arbaati yedi ñeent maanaam ñeenti xalifa yi bu fekkee maanaam nit ki moom dafa lott ci laabal li nga xam ne moom la sol wala atteem nekk tiim wala muy koo xam ne dafa lott ci laabal jëm moom moo xam la ci tuuti la moo xam la bëri la wala sax place bi nga xam ne moom lay defee wasifaam moom place ba mënta laab moo xam place bi muy toog la ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di toog ak bi xulafaa arbaa yi di nekk munu koo laabal fa hukmu haza mu ne atteb kii ja'luhu mooy akuk defam badalun ak maanaam remplacer min ha ci jawharatul kamal mu remplacer ko 20 ñaar fukk te mooy 20 min faridatin ci salaatul fatiha mi nga xam ne mooy salaatu bi wéet amul benn dend kaman taqala comme ni nga xam ne noonu lañ ko toxalee kon nag mu ne koo xamante ni yow sa yére mënta laab wala sax yow sa atti tiim la wala place bi nga xam ne moom ngay zikré moom moo mënta laab wala yow ci boppam sa jëmm mënta laab mu ne kii atteem mooy lan mooy dafay tiim moo tax astaghfirullah atteem mooy maanaam dafay weccee jawharatul kamal mu dem jàng salaatul fatih waaye comme que 12 jawharatul kamal la doon jàng fii bu accès ba ci jawharatul kamal bi daf koy wàcc mu jàng salaatul fatih 20 fois am na nag ñu wax 24 fois wax ne benn salaatul fatih maanaam benn jawharatul kamal bu nekk ñaari salaatul fatih moo koy jañ waaye li lu wér te ñu jëlee ko ci Seydina Cheikh mooy 20 ci lay jàng ci salaatul fatih moo tax bu ne waxu fa hukmu haza atteb kii ja'luhu mooy defam badal ak weccee minha ci jawharatul kamal mu weccee ko 20 ñaar fukk min faridatin ci salaatul fatih kamantaxal comme ni nga xam ni noonu lañ ko toxalee moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne ashaara bi haza allazi tadammanathu al abyatu al arba'atu ila ma tawatara an sayyidina cheikh radiyallahu anhu min anna man ajaza an at-taharati al-kamilati shar'an fi as-sawbi wal makani wal badani aw kana farduhu at-tayammum fa innahu yu'awwidu an jawharati al-kamali fi al-wazifati 20 min salati al-fatih lima ughliq mu ne al-Arabi ibn Sa'ih nee na li nga xam ne moom lañ solo jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu te mu nekk wax ju siiw mu ne loolu mooy képp koo xam ne dafa lottu ci mën a laabal maanaam yére bi mu sol wala place bi muy wérdee wala jëmmam wala sax farataam nekk tiim mu ne kooku dafay weccee jawharatul kamal mu remplacer ko ci ñaar fukki per ci salaatul fatih mu ne wax ji nga xam ne moom la wax nag ne taxaarati makaanin wasi'ahu ila axiril bayti mu ne loolu araada bihi taxdiid al buqati allati yutlabu tatxiiruha fi xaqi zakiri fi xaqi zakiri hadihi salaati alsharifa ani jawharat alkamal wa ma sarrax bihi rahimahu llahu taala min zikri nabi sallallahu alayhi wa sallam walxulafa al arbaa fi hada taxdiid la naxfazuhu an cheikh radiallahu anhu mu ne nag li nga xam ne moom la tudd wax ne aw an tahaaratin makaanin wasia ma annabi walxulafa al arbaa mu ne foofu li mu ci jublu mooy limité place bi nga xam ne moom moo war a laab pour nit ki war a mën a jàng jawharatul kamal nan lay toll mu ne li nga xam ne moom la leeral mooy ne place bi dafa war a yaatu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën faa toog ak xulafaawu mi mu ne nag lii nag mu wax ne foog ñoom ñu mën faa toog xaj fa mu ne loolu solo wuñ ko jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom al-Arabi ibn Sa'ih moo wax loolu mu dellu wax ne waaye nag wal mahfuuzu indana min ar-riwayati as-sabitati an as-siqati al-asbati anhu radiyallahu taala anhu fi hada tahdid an yasa al makaanu allazi tutlabu tahaaratuhu sittatan min annaasi al-Arabi ibn Sa'ih nee na li nga xam ne moom lañ solo mu nekk riwaaye bu wér ñu jëlee ko ci taalibi Seydina Cheikh yi radiyallahu taala anhu mooy maanaam place boobu dafa war a xaj rek 6 personnes maanaam 6 personnes ñoo war a xaj ci place bi waaye pas ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi war a xaj ak saxaaba yeeg yu mel noonu déedéet na xaj dana ci 6 personnes xaj rek mu ne wa huwa kama tara gayru sarihin fi ma zakarahu wa la'allahu tabia fihi fahma gayrihi mimman lam yuhaqqiq qadiyata mu ne xëy na gis nga nii mu ko tuddee mu ne leerul ndax loolu solo wuñ ko jëlee ko ci Seydina Cheikh mu ne xëy na dafa topp déggu-déggu keneen koo xamante ni moom maanaam déggalul mbir mi ba mu leer ko xew-xew bi moom leeralu ko ba mu leer ko mu ne wa sawaabu indi anna law tajannaba rahimahullahu taala hadihi al ibarata is al xuduru al mawsuufu huwa min baabi xarqi al awaid
fala yataqayyadu bilquyud alxissiya walxaqu ma qaddamnaahu min altacbiri fi taxdidi albuqati allati yutlabu tatxiruha huna bi annaha makaanun yasacu sittatan min annaasi. mu ne al-Arabi ibn Saayix moom moo dellu wax ne mu ne wa sawaabu indi anna law tajannaba rahimahullahu taala hadihi al-ibara mu ne li wér ci moom daal mooy waa ji su fekkoon ni moom at-Tijaani ibnu Baaba dafa wattandiku wax ji mu wax ne dafa war a xaj maanaam say yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Cheikh radiyallahu ak maanaam xulafaawul arbaa yi mu ne wax jooju mënoon na koo wattandiku. mu ne ndax teewlu bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di teew ak xulafaaw yi mu ne teewlu boobu teewlu la boo xam ne dafa dugg ci cadre xar baax maanaam du loo xam ne dañ koy tënk ci xel. mu ne kon nag du nekk tënk koo xam ne tënku la boo xam ne tënku yëg bii la nga xam ne da ngay gis jëmm yi toog nii mu leer place bi obligatoirement foog ñu xaj fa mu ne loolu tam du liñ ci jublu. mu ne li nga xam ne daal mooy li wér mooy li ñu wax sànq te mooy ne juróom benn nit rek ñoo ca war a xaj. moo tax Seydi Ahmad Sukayri radiyallahu anhu bi nga xamee ni ñëw na ba foofa mu ne liy defar bayit bii daal mooy soo waxoon ne aw an tahaaratin makaanin yasau aw an tahaarati makaanin yasau sittan min annaasi iza ma ajmau mu ne bu fekkoon lii la wax mooy gën a rafet mooy aw an tahaarati makaanin wala wëlis maanaam laabu place boo xam ne yasau dafay yaatu sittan juróom benn min annaas ci ay nit iza majtamau neem dajaloo nañ. Seydi Ahmad Sukayri nee na su fekkoon lii la wax mu ne su boobaa lay gën a rafet. gis nga kon ñoom ku jox yitte way bi lañ ba nga xamante ni lu mu wax sax dañuy dellu ñoom tam defaraat ba mu gën a rafet te loolu yëpp mi ngi bokk ci dëgëral ndaxte nit dafay fàtte nit dafay juum nit matul su boobaa moo tax ñoom ñuy def li yëpp di dabaatal mbir mi. moo tax moom mu dellu at-Tijaani ibnu Baaba wax ne wal tazkuran haadi thalaata raajila la raakiban iza takunu raahila washtaratu tahaarata al ardi kama tafhamuhu min allazi taqaddama haza allazi li sayyidi aliyi qutbi zamanina tamasinniyi. moo tax mu wax la ne la wa iza takunu ndem dangaa nekk raaxilan di kuy aji tukki wala nga ni iza takunu ndem dangaa nekk raaxilan di aji tukki wal tazkuran na nga jàng haadihi salaata bile salaatu te mooy jawharatul kamal na nga ko jàng raajilan mbir mu ngay aji dox waaye laa raakiban mbir moom doo aji war. nee na bu fekkee da ngay tukki jawharatul kamal soo koy jàng da ngay dox ci suuf su laab di ko jàng mu ne waaye bul war ci kaw sa war waaye pare di ko jàng. mu ne nag washtaratu chartal nañ taxaaratal ardi laabuk suuf si kama tafhamuhu ni nga koy déggee ni nga koy comprendre minal lazi ci tere gi nga xamante ni taqaddama jiitu woon na te mooy li ñu waxoon fa man yakun ajaza an tatxiiri ma ba mu jeex. mu ne tere gu mel noonu mu ne ni nga ko déggee woon noonu lañ la ko terewaatee fii kon nag charte bi te mooy fi nga nekk mu laab mu ne loolu charte la ci maanaam suuf si ngay dox di jàng jawharatul kamal dafa war nekk suuf su laab. mu ne nag haza wax ji ñu wax te mooy mën nga jàng maanaam jawharatul kamal te fekk yaa ngi dox. mu ne haza lii ñu tudd kon allazi mooy li nga xamante ni li sayidi ñeel na sama sang ba ali sayid ali at-tamasini moom sayid ali tamasini moo wax lii moom mi nga xam ne xutbi zamani naa mooy xutbub suñu jamono. mu ne sayid ali tamasini moom moo wax ne booy jàng jawharatul kamal bu la neexee mën ngaa dox. mu ne waaye nag dox boobu na nga fàttaliku charte bi jiitu woon mooy li mu wax ne tafhamuhu min allazi taqaddama te mooy ne dañoo chartal la ko wër mu laab kon nag war nga fexe ba booy dox fa ngay dox nekk loo xamante ni place bu laab la. moo tax mu ne la te wax jooju danañ gis ne am na yeneen wax yu ci ñëw yu bëree bëri. moo tax mu ne wa sayyiduna ali tamasini radiyallahu taala anhu taqaddama ba'du ma yataallaqu bi axbaarihi fi tarjamatihi moom sayyid ali maanaam sayyid ali tamasini wax nañ leen ci tarjamaam. mu ne wa ashaara bi haza ila anna al musaafira lahu an yaqra al wazifata kal wirti ala zahri dabbatihi. mu ne li nga ci comprendre mooy dafa bëgg a wax ne ki nga xamante ni dafay tukki mën na jàng wazifaam comme wirdam ci kaw daabaam waaye nag fa iza wasala ila jawharatil kamali tarajjala wa zakaraha rajilan waaye su asee ci jawharatul kamal nag dafay wàcc daaba gi nag jàng jawharatul kamal fekk mi ngi dox ci suuf su laab. moo tax mooy la bi sharti an takuna al ardu allati yata'uha tahiratan xasba ma yurafu zalika min ta'kidi cheikh radiallahu anhu amra taharati fiha. mu ne waaye nag day fekk suuf sa nekk suuf soo xam ne dafa laab suuf sa muy joggi nekk lu laab
comme li nga xam ne noonu lañ ko déggee mu nekk dëgëral boo xam ne Seydina Cheikh moom moo ko dëgëral ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ci tarixa bi ñi nga xam ne dañoo jàpp ci tarixa bi di def seen wazifa Seydina Cheikh nee na buñ koy zikr moom jawharatul kamal nañ ko zikree foo xam ne dafa laab mu ne kon nag même boo dee dox sax dañuy sàmmoon ceeg ne suuf si dafa war a laab mu ne xata annaha tasqutu fi qiraatiha amman lam yumkinhu takmilu tatxiir aw tahaara almaiya bi an kaana farduhu attayamum ala ma marra mu ne sax dañoo feddale mbirum laab googu ba sax koo xamante ni moom mënul matal condition laab ci laabug ndox ba farataam nekk tiim kooku sax duñ ko may mu jàng jawharatul kamal mu ne ngir fonk gi nga xam ne moom lañ fonk mbirum laab ci jawharatul kamal laab goo xam ne nag laabug ndox la moo tax al arabi ibn saih dellu wax ne qultu wa hadha allazi talaqaynaahu an jamaatin min ashaabi sayidina radiallahu anhu fa inna alladi naxfazuhu min muzakaratihim radiallahu anhum anna hadihi salata ay jawharat alkamal la tuzkaru ala zahri dabbati wala ala safinatin aydan wa samitu bad al ashaabi yaquluuna la yuktafa min almusaafiri bitarajuli almazkur bal yatarajulu wa yazkuruha waaye fa ida wasala saabiata jalasa xata yaxtima alwazifa wa hada indi xasanun illa li darurati xawfin wa naxwihi ka fawaati rufqatin wallahu aalam al arabi ibnu saih nee na lii nag mooy li nga xamante ni moom maanaam soloo nañ ko jëlee ko ci lenn ci taalibi Seydina Cheikh yi mu ne waaye am na leneen luñ soloo jëlee ko ci ñoom te mooy ne salaatu bii te mooy jawharatul kamal duñ ko jàng bu fekkee nit ki dafa nekk ci kaw daaba wala ci kaw gaal wala yu mel noonu wala ci oto kenn du ko jàng mu ne li nga xam ne tam moom la ñu wax ne su fekkee daf koy jàng ba agsi jawharatul kamal dafay wàcc dox mu ne loolu tam li nga xam ne moom moo si gën a wér mooy nit ki buy jàng day dox bu agsee jawharatul kamal rek day commencé dox waaye su agsee si juróom-ñaareelu per moom dafay toog ba def ko ba mu yegg mu doog a jóg mu ne nag loolu buñ ko waxee maanaam nit ki wasifa bu agsee jawharatul kamal rek mu wàcc dox ba bu agsee nag ci maanaam juróom-ñaareelu per bi mu toog continuer ko ba mu yegg mu ne ba mu des nag koo xam ne xëy na dafa am ngànt nit ki koo xam ne su toogee ñam àndaloon raw ko te du xam yoon bi su boobaa itam moom daf koy jàng fekk mi ngi dox topp li nga xam ne moom la Sayyid Ali Tamasini radiyallahu taala anhu wax kon bu ko defee am na ci ay wuute yoo xamante ni yu bëri la Sayyid Muhammadul Hafiz al Misri même chose moom dafa topp li nga xam ne moom la Sayyid Ali Tamasini wax ne maanaam bu fekkee nit ki dafa àgg ci juróom-ñaari per bi mën na dox di ko wax ni ki noonu Seyd Mawlud Fall moom li nga xam ne moom la wax mooy dafa wax ne soo agsi ci juróom-ñaareelu per bi na nga toog ni ki noonu itam noonu la ko Seyd Salahuddin radiallahu taala anhu waxee ne boo agsi ci juróom-ñaareelu per bi da ngay toog moo tax waykat bi wax ne sayiduna alxaafizu lam yara al julus wa cheikhuna al mawludu fi sabi jalis kazaka cheikhuna Salahuddini zul ilmi wal irfani wa tamkini